ak yi ñu mel ak naka lañu mëna def ba am ngeenal suñu borom dëgg nga ci loolu ko tënk def na la doon répéter tout le temps di fàttali nit ñi toujours di leen ñaax ak toppa yàlla si ak bëggante ak soppante ak dimbalante ak ndëmbalante ay si loolu mosal tënk dundal. Bu dee nag si wàllu célébration gàmm defe naa moom si ak dundam mosul célébrer gàmm si laay itam mosuñu célébrer gàmm. Lenn lañ si mën a fàttali si histoire rek mooy ginnaaw bi mu di jugee si gàddaayam maanaam si emprisonnement bi ko tubaab yi tëjoon Fraiseur Gore bu mu fa jugee ñëw dal Dakar si Louis Blanchot kër taalibeem boobu ma sànq muy Thierno Mbaye si lëpp bi mu ñëwee guddi jot mu tombeex guddi jàmm mu dégg ay waa Gendar yi ñëwoon dal foofu doon jàng burda bi mu dégg ñuy wey ay woy Ibn Mey ak ay Gousey bi mu dëgg leen ñuy wey ba si yàgg mu ne xat waaw lu xew maa ngi nekk ñoo ñu day suñu mbokk tukuleer yi la ñu dëkkal naa ñoo fi ñëw dañu tey tey lu guddi gàmm guddi tey ji leen te yàlla mu xam rek gën a woon àdduna ñu koy ñu màggal guddi yoo ko nag mu ne xalaas yaay fanaa ne nit si biir kër di ko fanaa ne way di ko fanaa ne tagge ba fajar te xamoon ki ngay way yaa xamoon fanaa ceeku leen ne woon ne ma xamoon rasoor laay ñu waral seen ité yi ngeen war a tey yëpp moom ngeen fanaa loo ci dëkk bi nu ñuy def defe naa loolu dund na ko si Louis Blanchot sa Dakar kër Thierno Mbaye si la donc àdduna di dox nag ba moom mu génn àdduna 1909 mu suñu célébré gàmm si yoof donc entre 1909 itam ba 1949 mu suñu célébré gàmm donc célébration gàmm mu ngi dugg si laayal si toogaay yi ñaareelu xalifa muy Seydina Amadou si jamonoom la rakkam ñuy wax Seydina Ababacar daan def célébration gàmm di ko ne yemal si bi bëttam moom Ababacar Ababacar mooy caaru général yi moom bu ko daan def itam occasion la woon pour moom Ababacar mu mën naa ne pour mu former élite intellectuelle laayal bi ndax doon jël jamono jeune laayal yéen rek doon nañ jàng ngir ñu ñëw di barkeelu si guddi gàmm di waxtaan métali sigira yonente bi histoire yonente bi ñu dañoo wax mu commencé nag dama am benn doole bi si ba xalifa bi Seydina Amadou Diop ma dem wax ne nañ koy def si pénc bi ñuy woo laayal bi pour mënti ne si àdduna bi si Sénégal itam ñu mën a ñëw fekk guddi googu ñu fàttali ko si mbiri juddu yonente bi waaye itam fàttali ko si wàccaayam mu bees itam li mu fi indi si jaamu yàlla bu sell bu rafet bu ñu war a roy bu ñu war a wesaalis àdduna ngir apporter àdduna solution yi nga xam ne ñoom nga affaire usurement bi soxla am na it benn si ay taalibeem Seydina Ali Mam ku ñuy wax bu ma ku ñuy wax Cheikh Mamour Diakhaté mu doon war yu mu nekkoon sa dëkk bu ñuy wax nga xam sa Thiès moom tam nee nañ daan na célébré gàmm lu njëkk sax ñu koy célébré fii si yoof lu njëkk xilaaf ak Seydina Ali nee nañ moom si jamono Seydina Issa premier xalif bi da doon di ko célébré sa ndaa xam di woo tund yi wër nga xam ne te Elan dëgg fa ñuy ñëw muy nekk yi histoire yi nga bi démb ak histoire am tey monsieur Noël Mam defe naa loolu mooy loolu ñuy doon dolli si taxawaayu gàmm si célébration gàmm fii si yoof laay. Gis nañ ni yow dafa am benn particularité bi nekk ci ñu ñuy célébré gàmm bi dañu bëggoon nga wax suñu mbokk internet bi ñu ñuy déglu lan mooy particularité yi bi nekk fii yoof. Waaw particularité wu célébration gàmm bi ak yoof lenn kese la. Tey boo xoolee ñu célébré gàmm si àdduna yëpp li ñu célébré mooy juddug yonte yàlla Mouhamad tey yonte yàlla Mouhamad ku ko bëgg ziar da ngay def ay junniy kilomètres pour dem ba Arabie Saoudite sa Medina pour fekk ko fa mën ko ziar ñun nag laayal ba Seydina Ali Mamou wootee ne moom woon démb di Seydina Mouhamad démb di Seydina Ali Mamou tey maanaam moom mooy dafa incarné moom mooy incarnation yonte yàlla Mouhamad en chair et en os ñun dañu ko gëm gëm boobu ñu ko gëm itam moo tax tey sunu célébration di utex bu ñeneen ñi ndax tey mën na ne si àdduna ñun rek tey ñooy célébré gàmm toog jàkkaarloo ak yonente bi ndax si buntu xabróom mu ma fële si booru jàmmalaay si wetu géej gi fa la ñuy taxaw ñun pour màggal gàmm donc mën nañ ne ñun laayal bu ñuy célébré gàmm dañuy toogandoo ak yonente bi ndax si suufam lañu koy célébré si kanamu xabróom lañu koy célébré te ki nga xamante ne mu daan taxawee gàmm yi muy sunu xalifa bi sunu maam Seydina Elhadj Abdoulaye ñu koy ñaanal yàlla defal ko wér ak gudd fan dafa amoon moom système bu différent bu ko doon célébré ndax si guddi boobu dafa daan def ñaari phase daan si ñaari phase daan waxtaane si gàmm phase bu njëkk bi ginnaaw bu ñëwee ñu daal di tuddee yàlla ak daayira yi si góor ak jigéen man la doo tuddee yàlla Bakka Tawhid baatu laa ilaha illallah si kër ko ba sunu xol yëpp tooy moom dinañ daayira dinañ jël pause pour may ko moom mu jub waxtaane borom guddi muy Seydina Mouhamad si première phase waxtaanam dafay nettali siira yonente bi Seydina Mouhamad si wàcceem fële si arab yi daal di nettali ak juddoom la fa xew si guddi ga ndax guddi la woon boo xam ne dana xew na ko mu fàttali di jaam ni lan mooy la xewoon sa guddi googu xam ne si la gën di mbindee fi yonte yàlla Mouhamad feeñ
bu waxtane ci lolu itam ngi doon utiliser ay argument de sud ndax dal na waxtane ay téré yi ñepp xam ñu melni ay bind Ibn Umayr ak ñu melni moy ay Ramziyah ay téré bu sey Bourda bi dal na waxtane beuy yoy ci guddi gamu gi ngir fatale nit ñi manam li tax yonent bi nekk gën ci yalla bind ngir bind ko rafet du ko yalla bind ngir jikko yi te dañu lambo won Je remercie le personnel de Khalima yépp ndax défé na sen taxaway ci wessaré diiné ci Sénégal ak ci aduna bi yépp lu ñëpp rafet la défé na Khalima mom bo waxé lu am rapport ak diiné rek té mën na né presse en ligne bi ko ci ki nga ci xali dëkk dem moy Khalima ko essé té donc lolu donc damay wax né ñaax la lu ñu di ñaax ak ñu gën ci gorgor ndax ñëpp ñu ci wul diiné tay yeen ngi exporter manam ni Sénégal di jaamo yalla ni ñi manam doxali diiné bi ñu koy dundalé yeen ñu ci jappalé di ko wessaré def ci aduna donc ñi invité internet Khalima yépp ku ci né mu ci mëna japp rek pour Khalima gëna am doolé gëna wessaru ñu def ko ndax seen taxaway rafet na donc fi may tëjë rek moy ñi ngi lancer message julit ñi fu ñu mënti nekk ci Dakar ci Sénégal ak ci aduna bi képp ko xam nga am nga yéene xëdna dem gamo yi fenen té amo moyen yu dem fa wala xëdna am nga empêchement bi tax mëno gëna Dakar ñu leen di invité ñu ñëw ñu passé ndo gamu di ayof la